salaamaaleykum wa rahmatullah man la Pambeng mu Serigne Saliou waaw tey ma ñëwoon ak yéen rek pour expliquer leen benn vidéo boo xam ne dama ci expliquer exactement ñi nga xam ne dañuy am problème mu WhatsApp nga xam ne seen téléphone day gaaw fees li ko waral nag mooy WhatsApp dafa am téléphone yoo xam ne ni mu ñëwee mooy c'est par exemple bu dee dañ la yónnee vidéo wala image wala son day wàcc directement ci mémoire téléphone bi am na noo xam ne nag soo ko defee incha allahu rabi tant que bësoo ci ok bi image bi du wàcc wala audio wala vidéo bi du wàcc ci téléphone bi. kon de ce fait léegi ni nga koy defee mooy da ngay dem ci 3 points yi nekk ci kaw nga dem ci paramètre boo demee ci paramètre nga wàcc ci 3e position bi non 4e position bi utilisation données et stockage boo ko bësee nga ñëw ci li nga gisee li ñu intéressé nag mooy 4e tombe bi nga xam ne c'est en fait télécharger auto des médias par exemple da ngay ñëw en utilisant les données mobiles nga cliquer ko nga désactiver ko par exemple normalement des fois boo ñëwee nii nga koy fekkee mu nekk ñeent yëpp ñu marqué ko. léegi da nga koy désactiver nii boo ko désactiver incha allah dootul wàcc ci téléphone bi tant que app yoo ok nga ñëw ci 2e bi muy en connexion wifi nga def la même chose boo ko fekkee nii da nga koy désactiver ba mu weex nga def ok 3e bi nga def la même chose boo ko fekkee mu vert da nga koy désactiver nii boo ko désactiver incha allah dootul wàcc sa téléphone baax na noonu la leen ko doon bëgg a expliquer boo ko defee ku ci am lu mu bëgg a leerlu rek moom ma woowee incha allah ma expliquer la jërë ngeen jëf.